déet waaye sëñ bi j'ai pas trop confiance kat ndaxte dañ naan à chaque fois bu leen joxe seen code web bi. ma ne sëriñ Babacar ci li lay gënal doo si am benn jafe-jafe wala su nga jàpp ne saay-saay si nekk si réew mi la. ah saay-saay kat dañoo bëri si réew mi te man sama web dama ciy liggéeyee sama xaalis fa la nekk. maman ma ne. sëriñ Tuubaa Mbàkke leen lay gënal doo si am benn jafe-jafe te ba dañoo coupé yow léegi ne dañ la war a envoyer message bu la waree sécurité compte bi ba erreur boo mënta am si compte bi yëpp moo lay taxawu nu mu gën a gaawee dégg nga. déet man kay gëm naa li nga wax na xam naa ni waa wéeru ngeen. wala nag da nga jàpp na saa si nekk si réew mi la wala arnaqueur yi moo waral ngay am xel ñaar. waaw loolu kat dafa bëri man musuma dal sax waaye dama koy dégg saa woo saa. dëgg la loolu nag moom madame moo war a tax ñu war a pour gën la ñuy taxawu seen compte yëpp ndax saa si nekk si réew mi léegi dafa bëri dégg nga. mais man aw ma benn problème aw ma jafe-jafe ak wéeb bi de. exactement madame loolu moo war a ñu wala dañ la war a envoyer message bi nag dégg nga. waaw kon xaaral ma xool ndax sama compte bi xaalis bu bëri da cee nekk wala ba pare. ah boo bloqué compte bi nan laay liggéeyee yow mi te sama web bi lañ may validé. moo tax ñu wax la loolu madame ñun sax xaalis soxla fi 1 franc dégg nga. déet bul mer sëñ bi waaye damay laajte ba nuppi rek. dëgg la sa xaalis yaa sa carte bi yaa sa application bi bu la neexee bi ñu paree yow léegi ne nga changé waat sa code dégg nga. jarul mer bi te jarul bloqué ko tamit ndax boo ko bloqué. ñaata nga defoon code bi madame. man ci laay liggéeyee waaye dama lay laaj dong ba pare. doo ci am benn jafe-jafe nag dégg nga. waaw waaye di ngay waxee kat da ngaa mer may liggéeyee sama compte bi nga bëgg ma koo bloqué. non jàpp na saa si nekk si réew mi leen la wax madame dégg nga. waaw mais dinaa laajte xanaa. dëgg la ñaata nga defoon code bi. xaaral ma xool ñaata moo nekk sama compte bi. madame wax na la ñun sa compte soxla wu ñu intéressé wu ñu dégg nga. yow sàcc bu mën a énervé nga sàcc day dal. ah. ma ni sàcc day am patience yow sàcc bu gaaw a énervé nga. yow kattan san day nga naan sàcc day gaaw a énervé.